Après falli mo bari vidéo tara xada bar xadanga ala tankata gijang ki atigi ngi gis lokbe man len de gijang ki grinti amana ngal tikki be ki xaqil lamal be ko xam Allah gar ko wax lamal be ki noya ak sembe ya ak da ni mo dan barke len ko law o masala nga fitina karanya boy tu pay fitina nga la debari afoge be sembiral loxo kuchendra loxo ay tagna kata lemine ay tagna kata yahari ay tagna kata xissu parce que ko waxu tondi fitina nga debari wan tore ni wan tampe oy tu pay ko mo xam betan ant jom sara o gan du gene metrin kana o gan du gene me famu ke sun tiya mo xam ni mo xam ant yalla mo xam kan ni mo xam ant yalla mo taxal ni mo xam ant yalla mo debul mo xam ant yalla mo jëm mo xam fitna mo jëmul ta mo da len ko tango ko rewri du na ko len ko takke ga jamu be galen ko takke ala to ra ni muliti parce que fu mbe ga daga ma len ko takke anan muy mu ma gulya anna katsiki anna nyimuru annari anna taka annari anna yakhari muri annari anna ibu kita anna lebu njaha wakini kita kenno honga fosu ntarani angirindi ma fitna fitna bele mkotake anta madaga ankite madaga allakke madaga donc kunya faile mkotake suro bele mkotake ko prata masla ni xam wor ko rosi len ko takke ke ga jaga be be jeppe rusi ba nga fani bi to tamilo bal kata fil lo ngaru nan ko len ko takke hada mari min ci ya tuma rangi e kan ga ta hada mari an tal lagari tu di dati non am muñi meda on a mera ga on a me krosi onu xaklun to xome a souké sunu ko rek mu ñëwé ci antal antal la gërintu ku mbé nga bëgg kaanu ko leen ko takki ga dafa ñi bëré na kam xoo yi duul wax ma kan soora leen ko takki mën ci gëntu ñan ba wala yi mën ñan xantu ñan ba leen ko takki isu fagaro miskina ko isu fagaro nan dag wala jëmaani nan ba gan jëmaani nan dag wala jëmaani jëmaanu ciarti ni tabana jëmaani luwani tabana an koume soxor xere xere an koume yige mo xere an koume xadi alli mo ngi sorgo no xombe an ganka gu ñu gon sorgo no xombe ka gu ñu go gabe lem ko takke ku fitene mbe ga ñani ñi ko xama ini ko ngara inaga e gulla to gi jande est ce lem ko takke
te gëjale bi ak toxalo ko len ko takki est ce que ay kissine wala kissine est ce que di correcté adimi wala xata do wari video ni noxum su rek bi daga fi ke gëjale len ko takki do wari idi koré nga serene mi mu xam ya hanji fata me xoti yani xarna daga tuma nan na wayese na ngiram pabanka anga telle ando ya xanji ya mbaka pabanka ando ya xar ya xanji ngam wuru ay wuru ni fo lox da ko ni trende yo yalla ka rewel ko tak safara na mu ay te la mu ado kebe gal gir kebe kaba gir kuma asuya aga bugi isuno ko nga aga daga e tumara ka sara tampi sara yari tampi sara yu tampi lim ko tanga ku be go ma xayu manka ko mo ñu ko xamal lim ko tek es ko resu resu su wati su jema ñu man ko su resu gan su wati ku be gelim ko tey go demane go tangane go kisine yu go kisine fitna wala fitna ngalari i kato tangana i kato kani tangana ibre mo on tangana yu go golul tangana bile mo xon ci tani ka tangana est ce que dem ko takki ko mo waxa dem ko takki parce que bega fanke len ko takki a fo ko be ini lu mu ñaxam bo fo ko ngona to wala sara ñando wara me mais kara yo go o xar du wara wala sara ma ke be ga tore nga ak bono xara ko mo ndaxam nga limo wala sara na ma xadir falle aga gajam ponki nanga nanti kebe ga toreke anda feni yan la gajal la dele kunya go mo paw ko ñu ko xamal sa ko to afrique ni kara gale legi tuma ra ko ngo bo len ko de dura lo ko mali fa wo fon kara kere tout près kebe ga bugu kani ma ku be ga bugu jibul no ko igal iga al hala be len ko te ga bre be no ko don ko takki mali ga jangi len ko do do wacce nak ibarantu da ko de nak dum xoro ngi da capital ni no xone ko tak yi fay xeyni no o gilli mané wono kitu ko fume o kati de mani ga bere mo xombe ina fi fata rek kita ina biradi kita mais so xoro sirin ke wut ke mo mu do ke parce que fa wu ni ti win ti lis ni do tant ni ya no xone ko tak ina matla ba ya lañ yena ina bash mbay ni yena ina matla la xam iga environnement ke bi no xoy ga bire mo ko kebe no xolim ko tak assuro ra lo wam nga tin kebe famine ana ra lo parce que al taxay yi gene yi ngey be anga pranta yi gene anga yi gande yi gene lim ko tak est ce que lim ko tak ken na presque est ce que ki ciren taw an ki ma non al lim nga idi bu xaran ka di nga kun tarde an ki no kume i golle nga an ki ni mere kume dan golle yi dan lan ciupu nda katilatu ni an ci mpunga capital ni nga an ke nga debi lemme yo wala am pa ban debi ñimé remu pa saxa capital ni nga wali jëma pal ni li di saranu ku ci bakkar xara gëna yi gannu woni tayu ni yi da telephone lo ni naxal na yi da me xilli yi da me xantala mais est ce que ku la gilli da tele si ray gilli yi da giri tuwa ke mako mi ray ni nga tele saranu ko fay ko ko tay di dang si ga dingira kebe dingira ni suturante tangaronte ga jalo kukura a fason ga beyan ayo mo hokani no ko ayo mo hota hal ma ko no ayo du ma ko ni yakam baka ga jam xoro ko na ro ga jalle mu ko ne ko ga jalle mu ya buronti xar tay woni ko ga jam xoro ko parce que bé gëna ku gëja xoro do bari ma lew ko tak na xadama dem ci ya tuma ranké ko ki ci ndol la la nax mais gëja bu dan tanto yoon ko yimé no biré no ko ma ko ko ki ci ni a gëja na ki a poté nga girtu kébé a girtu ku bé bu ma lew ko takki allah na ko ki ci li fay fitna kébé dir grindi ba yoxu ni ndambu ba sumpu nankuti
xana bu ñu nankuti taxal le ma bu ñu nankuti de bu ñank rek mu ki ci na Allah wax mari musul ko da xax li tu mu ñuy ñaa da xax ñu ti dur ko ton tax parce que ci sere be nga tay gi tan na mu ñi tan nankar mi Allah ma xenx Allah ya xenga su sere be nga fu sere de beul sere be nga fu pri de beul Allah ya xenga su kébé ga kala len ko takke sum pou len ko takke aga fankene aga na boté waru lokusu amé sel li nga ma ga a soutine a tanga tarana a kité nga télé a rakké nga télé a yaaxu nga télé ay térinké ni ni kélé nga né sum pou ndia santé ya su ga na ko miné a tanga na anga na ya miskina anga sum pou yo ko tarana itina ndangan miskina nyalanga ali fo muriya do ko to mare me nda nyaaga ci Allah kontine ke grande so ron nan kiti moko ado Allah kiti en Allah kiti nde ay am su sere kiti do ko to nyaa sun pu solana anga na wari ga lokku su gurjena anga kata sikki anna sikki anyi me pa ne grande sikki anna sur suru mo so ro belen ko takke anga tu Allah kan nanu nyaani isi kiti Allah ana indiga meke antubaka katele mugilo kotara anya sumpu anya yofu anya khanahu anya sali jamanga anya tahale mahu mundru koto unu wala ili kare ukutami sere antele sere ambako ure kube yogo ni tele anani ima sakko khore debare watu khore miraka yogoni fatelen ko yogoni fa sakalen ko tak sino njaton chak watte bigi len ko tak Allah banant Allah guma an kini xama ba nan ci watte hadabar mi surant ki sin watte walli inyangul lu ñen nya ga sak watte ora ko ro xat mo sirina ina nya mo da taguma ci ina nya do trew trew te trew mo sirina on a mouni a khoté ande wallahi a khoté ande fon to khoton itu ko tangé den ci xolna ko tan dak mo na raga anna mini maram di dam ko reyande wura wura ko reyal on a la ñaga jike be ga pakate ko tangé de ke bo gar na mini aga ñi mo da nga sigir xore sam sigen ko ta parce que souga fanke sumpu nyada ma Allah garantuma awra kamane ke imati c'est souga sumpu kutu c'est souga de kapel li ngay kutu anya sumpu nya yo anya minya nga anya sali jama kapal li ma ko gonya le c'est souga kutu tak dam ma xanda akha yile kero bu tammi auto sunna al janna mo sallim po xore ngam ma ngi rondo ki sumiyam po xore nga ma xawru ndike sara xam ki sara xam nga ma xal ki te ngou ndike anasiru falli ante siru nankam kenn ma siru wala xam nga soyni selanga anga dara nankam nga butte jikku buriya amma kapex ande sanqiya kenn ma siru maram non do xot wala ndro ko to likata khayata na me xini khadi na me xakle kinime na xaklu ku yiru waxadi xadi mari billahi leneke dura garantu imam tu sere sere iran tu sere bol sere bege len ko takke anta fo sere de barni anu golu bure mbaa de barni anu ku tudu mbaa de barni tu biye ma firi me kesu xote ne mane anga do golle kebe de barni anda soro ku naxa kata fitna bi ci latu bi te kebe gar xana kinni yatan and fo de bari ki lefe mare me da ga yam pengu ajanda nga xina xa ajana xissena and ki le de bari ki lefe and fo de bari ki lefe yam pengu ra nga xita nga xiu ak ko ne ke da ko ko ne ya xa gani xadi xal akara tu bi an gi da da and yam pengu ra xa ji xal le mo nya gani xa ah yugo
arimo celle qui yoko yakhare gamma ka katena anda fo debari gamma daga kille anda fitnal tikate amatu pay anga daga jake be to mun tamma to amne daga mi la ñuy don conseil yi ta xadama man tu wuy uniforme nga wuy ni simene toujours ni kaya ko maara mu kuda akhi ko kuda ado sara yi ado xoxon yu reñigu nanti yakhare Allah anti nanta mu wut kanga angerti danka ya xare gabe girika aga tele kabe akafa banka ke ampos ken banka am ko refos fa banka ila ne poli ngi no so xare ko sire ngi no sara xu ngono ngo ay brien po frampre me agirti sunnati farla yogo ni dikki tentolo mali falle nanti anyaxni ke kata fulani baye lemme wala kaw lemme wala kha khana khunna kha wala marin late wala marin tinte ya khare nga jongadi ani men ko ni nga comme ganni ko ganyal mo xon be am mayexi andam ma sona bu ka de khara gna ku ngoro xoma khat len ko takk khara gna ku ngoro xoma khat ma ko kan mo ko ko takk yere nga khare na giran ilmu ci wara ana dak yogo ni ni wuti ni gullate de gullatu rakana suni kara len ko takka ko xena nga wala wax ay do ay digere ni ante lo ko gane nga tel de bu yogo ni xassale ko takka ya xare nga tel so mo bugune xassale ko takka ya xare nga so no ko nga aga sorente wono mama ni ni kenya wono mama ni ni kenya on va faire le coup, on va faire le coup, on va faire le coup. Mais, alors, c'est l'ambala qui est venu. On a fait que les gens qui ont fait le coup, ils ont fait le coup. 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 Mais, ils ont fait le coup. Ils ont fait le coup. Ils ont fait le coup. Ils ont fait le ko do dani wank ko be ka kat du wank ne du wank kat ko be ka dan du wank dani wank ani khassari prepare anke ni wang sa langa na bu ni ananga tel ana ka prepare hein mais ala yu khatranto yo kino ni ko tigi so ka fini di yap mais afo ko be kin ko nanga yu khatranto yu jassanto ya mais sunna do fat la nga de ke ko modi ni ngay no nga ni pratique diga mon ke nga di ko pratique kiti kap ya xare golle kan noko mba re mun ci rogade noko mba donc xaram ko dina pratique diga mun kee kee xale kan ak di kenn keta ak na ko do mu ko mun ci ala giri kan ci lande ci la gnaay golle nga nagant bax ani kan ci ko be kan nga allah alhamdullilah la gar fo ñuy da na ka ke bu sala na su ma gar fo be rek ku be ga kar nu bangé ina kambiran ci la yi khassari ngi ne katu kutu katte khassari katu ku begal ku belen ko tagi ka ka ke noko xissu kat te no gubudu ni ina dina khassari ndebal mais a foko be xafra xile ko da ban suri khassari ni yel ku sori ni masali xamma ku begal ku surti mais kan yo ko ni debu yo ko ni khassa asu taxu sun lo ko le baneke asu taxu ko fe ko le baneke xam ina khasse ana gira ni yo ko ni ngam ak ni yo ko ni ngam se la gnaay beraara xarna ado saxan na fa ak ngam kina tan ana kille la gana ga saxan ana da na yara xati ngal joom yi ganu nari na yi ke ko be ga de ko xoron xam alla gnaay lem ko tak ko lemul de xara lem tugu ngi noxo lem la lema ngi noxo se re tam xaga tel gem ko lemul wala gi den ko iga xara nga lokko ben iku tiya xara fa le ana gi di ana tam yara xati nga am mem tan na gem lemul anirt kan na ko tan na nyaft le mun na yi ko sun na yi ani yokku na ngak ku be len ko takke len ko tak ke nyaxare mban xadi ana yi legi le xadi ana fone tuma ak la fone tuma apra na rekat nyaxam ak nyaxam ko lut ana nyaxam ci o ci natal ci te ngene kawana ci te kawana waxati mbé ñaxama xol do ngu ci ngori asu ko ñaxam ta su ñaxama falle keta ki nga tan ak ci tengal kawal do
yogoni Allah kara kase yugube lem ko taki ganta dungene tu igante hinne ni yakare Allah gani ya atay min na khorum ki yakare mbara din tafadi ala atay ki jom yugo ga ngi ni boke alli ina ti yakare kan ma ke suno ko qadi torani tare khayal ko ma ina ti yakare ken no khobal ku golke golle suyan kam ina tanke nyakare remme ngana siru abonot asiru tanya ngana bona bona tanya an kitam golle ina tam na remme ko mos parce que gomo ko nyalax an katiya na gine kam mo an katiya na kangol lu kam mo limu ngi selanga tire ngana nya rek na demu be ngel ko digu to kan kitige to xam ma kan no ngi tele lok donc ko ko la ko ko se xar kem xale ko demu be ga to kan kitige ko taga taxam kan no lam ko taga moy ya tante mais kessu no nga fu mbé nga ramu ko xana dem ko takko ga sikki xabe dem ko takko woru ni ko ci masala ramu ko bocité nga debari ya sa ra garant xare me contrôler c'est parce que wara ma rekitu brax dem rew ko waxati no wa ko be bo wure ma rekitu kessu ma rek ka ke soire mel rem me ak rek li nga ra so no mar ta xale ma ko kem ko ban debé kem ko ban rem me nga dara ke takanya sa ram ba da xale saranum ba na xalde te ni te sa buuro sa an ki no xone wala an ki ne gida an sa kula wala an ki ne gida nyaxare an sa kula kena remme ah donc ki an khaxadi fo taren ke donc ku si tabana kat fumbe len ko takke aga fitine litini aga saxay sanke litini jaka daga ono ki tunki dimi ona me dem ko kata fitna demana ko kata fitna gasang gajang mo gombe aka tono no nga setan gundu ni bakko mo dum ko kene ngare ke masla ngi ko yugo ya xare ndax len jang ka ko sara ya xaru ko be xanga kaade kaade ko ko xam yi xani yi kal ya xaru ko ini dena ki demana mene o mata suma nyade me foni no ndu ko ni sakata ganay len ko takke ya xare be len ko tagi an lim mi ñal degamu an ke mamu rang rek ni donc ke xani diga be tara donc ke ñi xare len ko tagi an dem kal ya xare ay rem me mulla ata fo sur ci katay ay mulla donc ata kal ya xare sur ci katay mulla mais an fo ni xawal len ko tag sa ra ya xare ke gëri kambe ke ñaga ci rem me ke da nga ni katu fulana ke nanga agati a ma nke di kitere mu di kitere sere war tejama mulla nga jeme sara ay gemme nga jeme sara xam ya xare ki mom prante dur khutul ala kat feri ñana mo xombi li ko takki ala ki kal ya xare kat ta ci ndo ana raga sara ya xare ana ka sara ya xare ko kat ke mala ko mi te ak ya xare ke te nga mbala na ki ne nga tok do an ki ne ka da xano xano xam anda ma gna ni he gumaran katenga kan no hore adalo dalate ala ala saxam bat ala saxam pali muta ala saxam bat me yo gone khaylen ko takke di khay lem ko takke di khay yakam bat ko riña o mal la ñaka sere gi yakam bat do aga ñakke anga ñakam bat anga ma ka jang wala nga papa ka jang wala nga xam ma xam ka jang do ko ni fitina ni dal dal to wa bo ma xaw kan ko no o kati jar na wayantu uy birene me xam ko sumpu na ma sank ko na ma xabugu mewri ke palle to am danta to diko nanti afitu ko kan ko biu ga no xoma afitu ko forcer ko ga birene me ko ga prati to le me xam ba ne ga daf sere bin da moyen ci ta allah bakka anda ga kata ga anda nya am ko ren na ñu an ka tan chaare xale ki demal mo xam be ag na ni re nya xale tarantu la ga demal anga golli ngal wutu aga nyana karang aga golu ndebere lay debere ni ci la moy gëna am wax mais ci la gëna yam moy gën tam xoku na mo forcé on am biré mi xam on am ñu mi xam Allah gëri ké biiro ki tu on am ñu biré mi xam ké nga ono kal ya xaru ndoro ono ki kal luy gundoro me kal ñu xaru kal ñu ko xay xalatu lanti ké ko lu wandré mi ané ko mi rem mi xa rem mi ma xa aga parentelé parce que c'est sugar wandre me toro alle me magal wari
Mais il dit que c'est un message. Donc, je suis un homme. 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 Anki na adi khono adi gidani ma ka dangi day jingé mais len ko da ya xam nga ray xini yugo nga ban fi i droit di devoir ko mo meda ya xam na am nga me ya xam ay rin ti sunna do far la xam ya xam yu xar se len ko takke ma ka be xiya suwa yi yexi sunna do far la xam yi muñi xam mais yu ko ni xal len ko takki do yu gon tax ma menari hekunduru kunte sore la fukani dama sorara bonte misoy mulla nangam na diganga gab anke ngo keta anga ta keta munan ka cege keta dan kan yum pumu len ko takke ande diga kanne muto ande kin ya xare ande mu tagal kine fukana toro anna charo no kada masala paskanya diga kanne kin ya xare anna charo no masala mais ça rend encore qu'il est chasse au fond de la grève il est beaucoup bien doué tout qui nous ouvre il dit qu'elle est charmante il est ouvre il est doué tard on est ouvre il dit qu'elle est mon mari ouvre il dit il y a qu'on te fait ouvre quand tu regardes quand il est comme un charme parce que les minéraux toujours au final tout marrant qui est là au final on regarde tout marrant qui est il faut qu'on a wakati ni a kati no homo on a kata sukara on a kata susagara de balam balam on a kata balam miso on a kata trene me kama mohombe kenn xat lan fa mais yow ngeen ko tagge sala gna ñay dan ki ne di dal le men digam digam xam no mo respecter yi mo dor al le men ma dor parce que yow yogo ni digam na ngenaar yi ngena ñi xaka ñi xarang ya ndam mo ngena mu tu am ko ti na xarang ya sala gna ñu gulla ko ti na ngol le ya donc fo ko bu yugo ko lu yogo ni foy bakkan na nga wank da na mu ti na sora na nga ko sa gauche à droite kun ci ko ma respecter len ko tagge alegre no mane sanke ya mi famu blakh mi famu blakh gari bu tu gara no ko rek ayi ya sanke bu mara katu gara no rek ay do fu tammi ni bo je yalla ki te donc xarag nay len ko takki gabe len ko takki tangaro mi wax ki katu dura kana fitna e gan ti ki te wut kat ya xam me la xam xanu ko na ko ya xako si la xam xanu ni wole ko takki so ni ko ndi gam ko kuma gara gumayou ko lam pratoro na nga parce que la xaram xane ko la xaram xane yo wona nga rek yow xandu la ko ando ku ci yuma ñal ko to kumar mo na mi rek na wutu gi li kaani no xonga mo so pour no xo on ta xal dem ma ko no sali jama no xo sali jama kay mi du sax nga tel yo ko do ko takki ina xama gem inti diga mo meedal wali isi mayu maya bani yanni yu maya bani inta xar bu nan ci mi kaara nga misil no xo kusu ka fini fitina ni kusu ka fini len ko tak setané mo kam prat wourni mo gadu tangane mo gadu kisne ta xalim ma ko ngajam fogal len ko takki asu gilli fo man lim na xof lim nga bo kan no rek bu sel la na rek ak ngena ci sege la xal lim rek ay na fitina ni al lim nya sembral lo xena wala xa xaraga ma ya sembral xol ko takka do sere di me futu fo rek wali do fo baga ma xare anna bu sella an ta fa de keta kebe alle men laga boreme aka sara ya xare al makha aka sara ya bu gir kam wala doti anna gir cep anna mu gir kër ka ta won dem da wala ta xasi kidu saxna tu man na xawar ne me andi la ta lekki dangay fal ma xati ta laqale
wala de yaral le meñ ñi nga na gira na ko fa xam sa rek na ka na xatir na ko fa ah ko fa na xam ko ni setan do do maram to na fitina nya ko fitina nga kebe sar na a gabe yande ni xatu depp bi gum ko do ki nya ko ngur ku bi xaku ori ñeya idu ko kaane ori ñoo kaane ay ko ngi ne xass o ka ta feri yana ta o ga dru khoton fitina ga latono ba ko mo gomel ko tak fitina ta latono ba ko de setan ta latono o yuman fitina khatra ba ko do an setan khatra to ona sonno ciru mutu ona khatul sun mutu ona ani sun mutu ona simi sun mutu ona nya Allah da komisere as Allah imet ge ko di ndal mo len ko tak ay mutu ko to fo si yakat ni ka sunami khano on a mouni meda, on a droukoto meda, on a metema, on a kineme, on a gunda, on a masala. Femme mbala kunga giri wakasu, on a droukoto on masala. Mais, comme mouama digame, boton gata gorek, selon vous yimou fili gata gorek, wala jaman gata gorek, on masala fitna kama, il faut que trinke yen nanyi. Kebe kan chundo me kan dagari anni yagne anni buri wala butte kenche me kara anan ka palle mate tren kana ke diga me suga e jabi ndenge ni amana diga mu kutrinka sala allah kum sriya gana islami nya gana sum kapeng kapeng nga ma diga mu ko be adara ko a kembe gele khirin den de bari wala kha igri khirin den de bari ka gumi nga khirin den de bari ce sont les chrétiens de bari mi ngi xassena ci gata na carte flani man de kenya wala limine ki man de kenya anya limine anya xesse ke mi ngi diga mu ko jongati du ko ta diga mu trinka tunga lo ko su ci tungu ma kan mi fam tungu fetti lo ko su ma tara gare mo gare ya garanti adme mo nga ta da nga ke sigi rek da nga rek ko mu dugge ngana jumeet ko musire mbana tagna aga tini dungé sun ko sol lambana ndu in kanti kata sikki aga tini dungé nga yampé mudum xala li ngi mbana kata tini dungé ndi yam nyampa ya ndi yappé mudum xayam bi max tax li ci rim mbana kata tini dungé xayam bi max sali sali jaman ci trandana adara jandana kebe ga kane mulla kebe ga daraja mulla ke barakat sikaka ti ndume de ben kanna na jamanin tanganda na jamanin kanna na a khabana kat sikaka ti ndume njumi khari yam be mu wax ande fu bakam ko tere ana tinto ni kam ro xone kya Allah bana ti djumi ne fosu de ben uddu ni raxam Allah do djume ya taka o mo timbe o te timbe na xabar o sare djume no ko kala ci wona kala ko kala djume no me na xatul surumutu na simmi surumutu na andi surumutu na solo ci rumutu o go djume waxat o go djume waxat anya limine anya xiss anga katanya na sirsu anya miskina anya fankama anya tuana khore amaya tuana khore anya watra jaha ya sante an kata nyane wax an gar tora nyene tan kata an ta ta yam pam me gejamu no khon kha mo khatul tokhof mo ga mo kata fous bakora ko mo ga kata ko mo funenda mare mo ana nyu danga fo labante fo khurante kebe len ko takki anga nan tanji ta xamante li ant baka xam me diga mu tara xaye ona tu o ga ko mo waxati be o ga ko mo lokube o ga ko mo suro be ju ma fa sara lu xore mu ju ma fa xere xoro le mu ju
ya xare do ki ne jowote mu ci mu xaju bo xol lu mu ci akhir bo fon no yi ga ko ngati ni am daga xara ngati ni seren dan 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 la ko yi ya xare ba dem ngena jo fi tege yi yani parce que ti dur dañen xep pa tege yi am na tori grand tori grand tori ki wa tananga sikki ki tanga ti dan dan la ko yi wala ni pingral ko fili no kam pra pare fara mo ko xana ko mo dal ndim bi ngara la wala ndan do allah koy me wala kem xama sala e xu sunna bu ka klanto na bu modini nga xana ko xa masuma da me o kata ka xil ke be sunne a ko tan de ama daga serin ci dama de ama daga xaklan ci dama ama se daga kap se su ko ma kapé xiri ama daga ndam c'est souvent de jama njidiya mulla ama daganda c'est souvent de soup solle mulla ama daganda c'est souga khairi mulla do daga mulli kapal mo daba daganda kenn mo ni fo xore gabe di nya fi ki temene khassi ma khaxan daw nya gabe di rakal la khassi ma khafa taw na di kitu la ga ando sere tang le katima fo ko man daga no suyeni katte est ce que Allah khana Allah ko musire an kinyan Allah khana an yan Allah ko musire sanda kam kan so wal ke jamu do wala do sere mo re me ko dama suni kata nangu xar wor di ngere kan ay suni kat ana yan pa butu ni ana yan kaw ma ma tu ni an gida sa xefa bi ni wala xafa bi wala xafa bi xafa bi c'est parce que en cas de suite comme que bana kada yo xayani min ci min ci xir ci kada la qur'ani rakal la yo ko xaye ana bu ka ka la ki ni la ku sunu ko kam prapare di kan pa ke be ga seeni ke be gi min ci min ado ke be ga bakkat ku sunu ko kan ci ren mais quand même awru fitina parce que fitina nga kané kit lo ko kena yi mo filiga diga ben para humbe khara khana khara minya na khari yi khalle ma iti ya khada ngabe kara kompe mene to mo nyane ken andi go fa bare ne me anga to pay aga nga jam ke bi to mo tama kare be to mo tama lo ko aya ta sare khari en kara aya ta sare go kala akhini kara aga nga jokus wala khana kara minya wala kam kibare gradi mo xore ya suno ko anani preuf sun ci wo ke ma ki su gite ba mo guti mo mana do ko su mo guti mo ir ko minda toujours ki ara ko mo de gam mo ko no o ya xaru ko ga jam ba lo rum ga jam ba lo mi ñam ga jam do mi ñam nga na ko ti ni bakami wala salli jama taxal ma ko ndemu ko est ce que kebe ga ko nganda ando contrôlé ando crossi aga kebe mul lando ko na xam parce que gabe dando sere kutu afal la na soyam parce que xéri nga parce que xéri be gam xando kebe gëj wal ka jalen ko tak xéri ke dak ana lo di sétane kille parce que am ñi xéri mul landa kiani tasun tina sere gere de kadru na xam kut anga so ko ken digame mo ga gaja no kut bakame aya sum aya yo aya khana aya sali jama aya ta khal jama aya dibil lim danga ki sum bu ke ga siti no xatum khana ko ke ga siti no xatum ya khal lim ko ga siti no xatum men nga ko la siti mo ko sali jema ke ga siti mo ko taral mo ko ga siti mo ko ke be ga dan trompe aka dal don di kille buri amani no ko do waxati ni man mi biram mi xam ko do waxati ni man mi biram mi xam kat ke sere bi ciri aga ro mo xam toujours on a tout ko xak mo et
iti yaxaru de ime yaxare di kiina fatabakame après yigo ke yaxare mbane anari yaxi ke yu baye anan ke yaxare pompe an kiina kundo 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 kuna anan kiina gaje magana ngara ke nari ke yaxare mbane yaxi wala yigo khana rana kepalle manata danga an ke yaxe kundo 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 kemere jiwure après ay duñya na negociande man ke daga man nante yaxare kande wara ay duya jigo jore magana do ke yaxare ka tintoro me magana ngara yaxi kena na chupu kutume anga khile meki anko anke akhi amudru khoto asaqa jantu golli dibar ni kundo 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 anga ifo sinya gara ndo kutu bakka ba anche ga kimike ba anga tele kasirum di anga kankar ba anke chara yugo khakha de kutu lin kotak anga pratiki mi nyana kere medanga ina ri na mbunji amme yi bura mbunji ko ta khadu na ran dalle mo kutu anna ran na ki dema magal ki dire me kelle me da kan ki an ke dalle mo kutu bakam an ke le me khakha de ina ri khadina qaw khak len mbunji ina cham kunti na lo di nyangan noxo amma kunde am pa ko na nyaka kunde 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 ngay fu zambe de bara na kutu anna gasul wona faade ni anna gasul wona akhir anna gasul wona yaq doko mare wo fitnan ke ma ado setan afa songa be yan ni kan ko me yugo fo yugo ma agam poranti ke khalle ke agam ground ke khalle ke yani waqati ni damugo to menya ngi waqati ni som de compagnon de vie nous sommes plus des amis et tra le moñ ñoy wacc xana ni fitoya sun bu fitoya xana ni fitoya xal le mo fitoya mo metti ci la parce que oro ci mi wacc aw gam mu be fa fa me xam ti intérêt xam mais intérêt ngoro lo ko allo sore ba ti nabure nabure ki ñi mu ko tass xane yi ko ti sun bu ki ko ti na sa li jama ki kare na donc on hakku tokki o gëna ro mo séré no lo ci Allah aña miskina aña fankam o lo ci Allah anga jaxé nga ak ma xade kan kita yani ki abla min tuna ko tu su do do no ci ko mu ka bi xag di xal ni won yugo di xal ni won da ko tuddu ki abla xal da agra nga xi ma agra ci fu ma ak ma kina ma ka ti af ci ma barakina ko ñu ya tek mo ci xey fi gënaay wax fossarat ka ba gatt ki na sen setan ka tata mat me de xass gëbé wori del li na gëbé wori di xari gëbé wori di ko di ga masla sa kat waxati me ngay radio de bëgg yi ci na nga tan est ce que lay ko radio na ti keti nga na karako tass ma ci ko reni ce suma ko gum boko nga na kar Dakar ci rek ma xam mobile wu da nga xati ni ndene kara wala sere ma xara xore de bari parce que nga bire no xati sere ni ndew ku xayo ko ni ka fini fu mbe ga na fitina ga setan ko sant ni makam ko san wala pam tu wala pam xore ma tu gum ne wala ma te ne wala ma gudo wala ko a am pam tu ne dem ma pam xore dem ne wala yi me ando ko bi ga fa baani moto pa ifa korin loxo wallahi bakati korin loxo anti bakke watteni raga ila lo su jare kan ngo wallahi karin loxo anda baranki te kat ma xani jaar nga xam moy nga mo tak me aso ko gra bu ko tasu ter fana be ga tini tini siki kenna ke ja aga nay ke dakara nati anya no tu mobil ke te ga be ayo bu pankay ga ke be ko mo yogoni yintu ke takite man lemina no udani bire ni xam fa ban fa ban kan fili suu ma ke dakar ya bané nga ati atan kata ati place ni ma xeka bané ndro ndi kan wax dangi daira mo ngankini ay manira mo ngankini yakengri ati al jinya borom ni fa tu ne tan kata ati ji borom de amana nga ji borom ni ji ngara ati ma cha saga tu ko ni ke su di bitay ni bitta ma nga baka kaka kel limine ke ta allah ko si khalifa la ngi
Allah gari khalifa lege ada giri kake ada ga kaweni dan tantu amaha ali su tragado bane kun kawul le muha ya khane kawan kan no ya kun wutu na ron kake mo di koy kawun de itu problem tantu re ga na yi gande kare wuyi re problem te ile so ron kake yi go ron kake demene ke metien no khane Allah di khalifa lege dama ha koy ga so ga bak so mais kem boro ko tanga o ga hopital na fabinu kwanchi ku be gade bakani kan ci di mobile mut ci kawinu ko kara choro na ina yu musika ki na ku nya kat ci bi fu nek xam ku tangi xabila ya yu ko sirina su bugi di mu ko fitu ko tan diga mo ma ya kan dina su de tu indi la na diga nya xaklanto len ko tak gagna xaklanto yi sor dantantu yi ngi lu ko taxar ke baade imprent ski ne ya ko saxamu maxa yi dinaari yi tina agagna xakum be maxa pour mobile ki na fa ya fay mu gëna kat xagna kat place be ki no ona na wax ni ma kenn dem ani ya dream of no Allah rek su dantantu yi fu ngi ñu maxa ya fi koube kawan karo ko soro ngi mu fil baram ni mini carte no yu ko te daga sigido ki lu ñana ko te mu dugi daga kala ko meli li ko tat xatu ko xara kam ke mo su ko tu wala su ko ñat kapame ak ko kapame am ko ci donc mare mu video ka gilo pour gilo pour na c'est parce que mu no ko ñu fakkane kapeñalo o ke jampara nan ka fi ko nya baane o muñi mi rew tu ci tu muñi una tu duna no ko len ko tak asu ñi mena maganta sara na bu re ñi mena dara jaan ñi mena faram pour ñi ñi mena tu wa ko ñi mena asu ko sun tu ñi to ko duna wala una de ko ñi to ko duna wala ino to ko duna parce que nabre yi mi len ko tak angaron lokku be ak ma ya fo sirri ant li nga na tak nabre ko be di nabre ñi be wu ma angaron lokku be ak na lokku ba ta ma fa fo xay soro daraja animal ki nit andara kara wala xa anda bu du ma xam fram pour ay ay bakam xa nga na jofi sino jatt yu wala tax ko yu ko ni ka xale da kala tuwa ko yu ko ni ta kara yu mana na bu ci tim ke su rek sa de pas ogri rek am xobe ko gumi ya banam ko gumi ya dun dalan ta ko fo ko gna simina te ke be gri kino ya ko tu ko onto fisiya yo ko mare mu ha xibaane kan ablay kamara ak administrateur suni jike point tv ko mo ko xaram xol xanda video nuko xanda fay xanda du guta ala ko nga sa fa dumbe way kar ki gatine abone abone xagana le fi abone chaîne ki xaray ke ci fa dumbe tv ki tundro mu fi lié bané sigene kam bané sen yakar wu lu ki be ga sigene kam ki ni video ke ali nga da xam sa la nga ba xam ko ki tundro mu ki be ga yakar nday tv ah Allah da tuwa ko ki do ko be xale bi dira safandi ni anya qur'ani xam anya ti wona sara xam e safal do ko ko commenté xam do ko to xana xaa ko ki ni ka kata ke be kape xana kafe ka gamu dugé lo ko be xana ti kamera ma dugé lo ka lay kamera mo dugé ke lo donc ka xana xaa ko lu ti ona fra ko ndi men de bari ona fra ko ndi de bari ko kata me de mo ngombe fa ban kan ko jim garo le mo ngombe yo ko mbo ko jim garo mo ko sali jima ka jim garo mo su ko jim garo mo ta xal mak ko jim garo mo ko surtout au début mo jima to jim garo mo ma lim ko ta fitina no ko be go mako ñu ko xam yi ka ne ga ka ta xaka mo ko kyal wa fo tina ko fu ko dam prate ta ko ñu ya de bar ni na ta assis wala conférence ni maslam fu mbe ga sonno mo ko xayana ma go rundi ni fitina mo ko mo fara mo ko ni mo xagn ñi xam il bana sarankara nga gilitu allah to ko kan ko di xiri
ud gangun no créer ndi katiya mais o kat kebe ko rek fitina ci ciu sa mo bari xade o gari di may masala fi me gaden kata biradin karanga ala tankata fitina ni agar ni tora be debri donc agar ni tapi be donc mari ndaxu ni ndaxanta na tara assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ni ko tata.